nekk dégg nga ko première fois bi mooy boobu ñi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo cosaanoo Afrique ñu ubbi Afrique pour ñoom ñu ñëw ñoo xam ñii ñu weex ñii ñu ñuul ñoo xam ñoo comme li ñu africain ñu dul africain ñëpp africain lañ première bi. ñaareel bi mooy image su Afrique boo génnee Afrique image bu bon la maanaam bu fekkee africain da ngay ruus parce que li ñuy génne lépp lu bon la léegi ko seen théâtre yi seen téere yi ñu bind seen journaliste yi compagnie yi nga xam ne yëpp ñoom ñooy def yalwaan ñëpp li ñuy wane mooy lu bon mooy ñàkk mooy xeex mooy ñàkk a juboo mooy ñoo xam ne amuñu doole ñoo xam ne léegi li ñuy dund lépp mooy ci yalwaan la loolu la ñuy wax ci àdduna bi su loolu nag bu ñu ko waxee ci àdduna bi kan moo war a ñëw Afrique pour jënd pour ubbi business du ko war a def koo xam ne amuloo dara da ngaa yalwaan kan mooy jox 1 million wala 2 millions wala 10 millions pour léegi ne dama bëgg a dégg nga ko ubbi entreprise pour defal lee defal laa nit ñi duñ ko def parce que dañoo xam ne ñii dañuy yalwaan naka la ñuy def ba ma jot sama xaalis loolu la ñuy wax te dañuy fen boo def compagnie yu mag yëpp seen xaalis fan lañ ko jëlee Afrique waaye duñu wax loolu dañuy wax ne non non fii dañuy yalwaan amuñu dara amuñu xam-xam dañuy xeexoo dégg nga ko ñetteel bi mooy connexion boobu may wax comme léegi ñun dégg nga ko ñun ñi ñëpp ay africain lañ moo xam kii mu ngi juddoo New York kii mu nga juddoo Lagos kii mu nga juddoo Banjul kii mu nga juddoo Dakar ñun ñëpp ay africain lañ moo tax léegi ñu ne ñu ñëw parce que kii ci topp nekk ak man avocat bu fort la New York ndaw see den ak moom dégg nga ko African-American Women in Sénégal moom moo ko fondé ñaar fukki at ak nangam dégg nga ko keneen que docteur la boo xam ne docteur bu mag la ci hôpital yi maanaam ñun ñëwuñ pour yalwaan ñëwuñ pour kenn dimbala ñu dañuy ñëw ndax fii mooy suñu réew ñu bëgg a connecté suñu xam-xam suñu man-man ak suñu advocacy parce que am na ci loi yoo xam ne Amérique ak France ñu ngi koy def pour léegi daanal suufeel Afrique ñun dañ koy xam su ko defee ñu ne ñu d'accorduñ ci loolu duñu ci d'accord na parce que ñun africain lañ boo passé loi bi ñu engagé la xeex ak yow ba ñu formé ko parce que léegi doo ko defal Europe doo ko defal ñeneen ñi mais léegi da nga yaakaar ne kenn représenté wul à Afrique kon léegi moo tax ñuy def li ñuy def ñaareel ba mooy boo ñëwee New York suñu politiciens yi ak suñu diplomates yi ñu ci bëree bëri dañuy def meeting bi close door meeting boo xam ne kenn du ko yëg dajeeg sàcc yi waxtaan yoo xam ne yëpp du jaadu dégg nga ko ñu ne non du ñu def loolu bu fekkee da ngay waxtaan kay na ko sa réew yëg waaye yow mënuloo représenter Sénégal dem di dajee koo xam ne dégg nga ko laabi yi la bu baxee ko France wala keneen ngeen dajee ci New York waxtaan signé loo xam ne Sénégal la ko moom xaalis ba du ñëw ci nit ñi ñun duñu d'accord ci loolu parce que am nañu comme avocat ak ñooñu am nañu accès ci information yoo xam ne war nañ koo xam buñ ko xamee dañ koy tasaare nekkat suñu diplomate yii représenté seen réew dégg nga ko parce que li ñuy def jaaduwul dégg nga ko loolu bokk na ci connexion yi nga xam ne dañ koy def parce que ñu ragaluñ lenn ñeenteel ba mooy comme réew mi am adduna bi continent bi suñu nit ñu bëree bëri suñu maam yi suñu baay yi suñu yaay yi suñu doom yi dañ leen jëloon fii def leen ay jaam te duñu nekk jaam amul benn nit bu nekk jaam dégg nga ko yóbbu leen di leen jaay dégg nga ko man New York laa nekk dégg nga ko bi may ñëw fii mbedd bi nga xam ne ci la ñu daan jaayee jaam yi dama ne naa dem foofu taxaw fa ñaan yàlla ne leen nag man maa ngi demaat Gore Island fi ñu koñ bi nga xam ne boo demee ci Wall Street ak Water foofu nga xam ne mooy marché bu njëkk ñuy jaay jaam yi dégg nga ko di ko publicité ne kii góor la léegi góor gu mag la am na doole mën naa bay mën naa def lii kii jigéen la di fa wax lu nekk damaa jaar foofu ne balaa may ñëw ne naa jaar foofu yëgal leen ne leen donte faatu ngeen mais ñun ñu ngi dem ndax li ñu dem mooy dañuy indi famille bi boole leen ñoo xam ne yaakaar nañ mosu ñoo ñëw mais nag léegi dinañ ñëw dégg nga ko ñii ñëpp dëkk New York seeni maamaat ay jaam lañu woon tey ñu ngi fii duhuñ jaam ay business women lañ dégg nga ko ay avocat lañ dégg nga ko lépp su ko defee nag loolu dafay am solo lool ndax ñoom bu ñu ñëwee fii gis ne kat Afrique wala Sénégal ni ma ko gisee woon depuis wala ak moom fii kat mën naa fee def mën naa am partenaire ñu ubbi business boobu dégg nga ko bu fekkee mu ngi jur xaalis 50% yi ñëw ci yow 50% ñëw ci moom kenn ku nekk gagné Afrique gagné nga employé téeméeri nit employé juróom fukki nit dafay yokk dégg nga ko Sénégal dafay gën a kawe li may mujjee mooy benn ci programme bi boo xam ne ci la ñu nekk mooy
suñu bokk yi nga xam ne ñu ngi risqué seen dund bi di dem Europe nga wax ak ñoom nga ne leen dangay dee ci yoon wi ñu ne faaliwuñ ndax ñun duñu toog Sénégal fii dara newul fi loolu la ñu bëgg a sensé naka la ñu koy sensé mooy compagnie yu mag yi nga xam ne nekk na Amérique ñu ngi wax ak ñoom ne leen seen liggéey bi nga xam ne yéen a ngi ko yónnee Chine ak Inde ak feneen dañoo bëgg ngeen andi ko Sénégal am na ñoo xam ne dañoo jàng université la ñu jeexal am nañu xam-xam bi mais amuñu liggéey léegi nag bu fekkee ko jox nga leen contrat dégg nga ko li ngay fay Chine nga fay leen ko ñoom danañu toppatoo seen bopp toppatoo seen njaboot lépp te duñu aajo yalwaan parce que am nañu xam-xam mais amuñu moyen ndax léegi da nga gis fii koo xam ne université la bàyyee ko jàng computer science te amul computer dégg nga ko kooku daanaka lu xam-xam bëri itam amul moyen bu ko defee li mu mujj def rek mooy ne comme am naa xam-xam bu ma mën a utiliser Canada wala Amérique wala France man damay def risque su ma deexee baax na su ma deewutel mais du ma toog fii ndax am naa xam-xam te danaa ko utiliser léegi loolu moo tax ñuy dem léegi nag ñun loolu la ñu bëgg a changer su ko defee boo amee xam-xam fii ñu dimbale la ci contrat yoo xam ne da nga ko mën a xam ñu fay la loo xam ne du xajo nga dem feneen su ko defee nga nekk fii di jëriñ sa bopp di jëriñ sa njaboot di jëriñ sa réew te doo dem fenn loolu moo ñu indi fii ñu ngi leen di nuyu te di leen sargal te di leen siyaare te itam di kontaan ci daje bi ngeen daje fii ñun at mu jot le 2 ba le 9 septembre mooy Daylight Africa at mu jot na incha allah dina ñëw fii jërë ngeen jëf. Terra. Musa, you're going to translate. Greetings, everyone. Greetings, everyone. Anta aussi can help us to translate in French. Musa, sometime in Wolof. Thank you. Greetings, everyone. I first would like to thank our wonderful hosts for welcoming us and bringing us here today. We really appreciate that so very much. I am very proud of Daylight Africa Week as the new era have come to existence and new mindsets and new opportunities. And it is now time to seize the moment like never before. I am the president and founder of African-American Women in Cinema. It's a nonprofit organization that brings awareness of talented storytellers and content creators, also known as filmmakers, primarily women of color, but we do include everyone as it relates to filmmaking. We showcase these films that are independently made outside of the Hollywood system. And also we have an educational component where we bring insight to those who have the talent and express interest in wanting to learn how to bring their written ideas onto the screen. We've been doing this for over 2 decades and continue to be one of the premier organizations that support women of color filmmakers. We came into existence due to a need. Again, over 2 decades ago, when it was discovered through research from the major unions such as Directors Guild of America and Writers Guild of America, to see stats that says 0.06% or 0.03% of women of color getting jobs in the industry, and yet when buying a ticket to the box office was very popular, those percentages were higher amongst people of color supporting these works. So we just found it very necessary to create an entity where these content creators can come, learn, and showcase their work. And I'm happy to be a part of this wonderful organization where we also get to bring
the films and the works of these women from across the waters to showcase in Africa and partner with African women and African storytellers and content creators. Thank you very much. And for the translation, please. Gloria, when Gloria is done, then we can Good afternoon, everyone. Good afternoon, everyone. Good afternoon. My name is Dr. Gloria Bent. I am a registered dietitian, nutritionist. First and foremost, I want to thank gratefully Musa Dremi for inviting me over to be a part of this wonderful Daylight Africa. And I also want to thank the host who gave us gracious meal and the one that take us from the airport and Musa. I'm not following the names yet because I'm learning to speak Walla. So by the time I leave here, I should be able to speak Walla. And I just really want to thank you all for having me here. Well, my goal and my intention is after I retired, I went over to South Africa and I sponsored a young lady, a young girl, because of her needs and their birth, the name Glory of Hope. So Glory of Hope is where I go into the village, and help those young ladies who are out there who really need something, a profession, even simple things for school. And also another one is Glory of Hope Travels and Bent on Wellness. So when I come out there to help these needs, so I'm really happy that I can see where I can fit in a part of this wonderful mosaic organization to do the work. And thank you all for having me, and very much I will be a part of it. Thank you. Just a little word. No. You should have finished with them and then brought it back. Talk about your foundation. Put it on the floor. Good evening, everyone. My name is Eunice. I'm the president and founder of Princess Eunice Upwani Foundation. It's a global foundation, and during COVID-19, we did a lot of work, though I was not able to travel because the whole United States was on lockdown and all over the world, you know. But I was able to actually send message to reach out to a lot of people in Jamaica and Nigeria. And of course, I did a lot of work in New York during that time. Now, my goal, and the reason why I'm also proud of Daylight Africa, is that I trained a lot of girl child in Nigeria. I didn't just send them something to eat. No, that's not my goal. My goal is to teach you how to fish. So I taught them, we trained them, like I had some people in Nigeria at a time who helped me with everything. So I was proud of these girls. A lot of them learned a lot of things, how to do hair, how to make nails, and I saw the videos and everything. So I was proud that I was able to do this. And that's my goal for Africa. I want Africa to learn how to do their own thing. Yeah, it is okay to seek for help, but at the same time, the reason why we're here, and I love Daylight Africa is like a foundation that I'm looking for, to teach our Africans, both male and female, how to do your own thing, how to work hard, and know that you can achieve whatever you want to achieve. You don't need to look outside to make that happen. So my goal is for us to create opportunity through Daylight Africa, create investment opportunities, create more jobs for everyone here to be happy. That's my goal. And I'm so glad, I'm so happy to meet everyone here, and I thank you. Thank you. Now the French. And that translation for French. For French, okay, thank you. J'ai pas besoin de Just stop. Okay, I It's don't. okay. Yeah, you can take this one if you want to take. Maybe you talk to your husband. Cher Baimade.
Alors, moi, je vais me lever. Je suis plus à l'aise quand je parle. Sit down. Alors, là, je voudrais me lever, en fait. Me lever par rapport à... Vous prenez le micro. Le micro. Hein? Le micro. Ok. D'accord, je préfère me lever. La voix aussi. Hein. No, sit down. They are using camera. You're going to cut their head. No, I'm comfortable when I'm talking up. Ah, okay. Les micros. Le micro, ok. Là, vraiment, je voudrais remercier, en fait, tout le monde par rapport à la diligence. Et également dire à nos hôtes de Lettres Africa qu'ils sont les bienvenus au Sénégal et en Gambie. Alors, par rapport à ce que M. Cheikh Moussa Dramé vient en fait d'exposer, il expose par rapport à ce que c'est que le concept de Daylight Africa. Daylight Africa a été initié l'année dernière en 2022. Et aujourd'hui, nous sommes fiers de dire que depuis la première édition, on a pu quand même faire une grande réalisation, faire en sorte qu'au niveau de New York, le maire Eric Adams puisse proclamer Daylight Africa comme une institution. Donc, pourquoi l'intérêt que les politiques aujourd'hui ont pour Daylight Africa? Ils se sont rendus compte que Daylight Africa, c'est d'abord le retour aux sources, le retour aux racines et surtout donner l'opportunité de faire une lumière sur l'Afrique. Raison pour laquelle cette population qui est si belle, qui est si, en fait, comment dirais-je, une population qui est si avenante, qui aujourd'hui apporte par rapport aux investissements une nouvelle, en fait, ère pour l'Afrique. Et aujourd'hui, on pourra dire encore, par rapport à Daylight Africa, que c'est effectivement une opportunité pour d'abord les jeunes, les femmes, l'éducation, la formation, raison pour laquelle vous avez une diversité de femmes leaders et également d'hommes leaders qui sont venus apporter le soutien et enlever quand même les concepts ténébreux qu'on a de l'Afrique. Nous avons Eunice, qui est avocate, qui vient de dire qu'elle a été au Nigeria, qu'elle a voulu supporter les filles qui n'avaient pas, en tout cas qui étaient vulnérables, qui n'avaient pas assez d'emploi, leur apprendre à être autonomes et indépendants. Comment? Par faire l'aide qui aide à se passer de l'aide, c'est-à-dire créer l'indépendance et l'autonomie. Nous avons également Terra, qui est réalisatrice. C'est une réalisatrice qui aujourd'hui, elle propulse ce qu'on appelle la beauté de l'Afrique par rapport aux femmes de couleur. Et tout à l'heure, nous allons effectivement faire un screen movie, c'est-à-dire qu'on va faire une projection sur les femmes de couleur, leur indépendance, comment elles doivent s'assumer et s'accepter en tant que femmes de couleur. Et là, ça a un peu rapport avec la dépigmentation que nous, les Africains, nous sommes en train de faire. Parce que nous avons également Gloria. Gloria qui me ressemble un peu parce que je suis directrice un peu par rapport à l'action sociale. Et aujourd'hui, elle vient nous rejoindre par rapport à ses objectifs. L'objectif est quoi? Elle a dit qu'elle voudrait vraiment, par rapport à sa fondation, qui est Gloria for Hope. Gloria Hope, c'est Gloria pour l'espoir. À sa retraite, elle voudrait vraiment venir investir au niveau de l'Afrique pour au moins aider les populations vulnérables à s'autonomiser et avoir beaucoup d'indépendance par rapport à leur autonomie financière. Bon, je ne veux pas peut-être être longue, mais juste pour vous dire que tout ce beau peuple que vous voyez là sont là, pas pour peut-être demander quelque chose à l'Afrique, mais pour supporter. Parce qu'avant tout, avant d'être américains, ils sont d'abord africains. Bienvenue, Maman Africa. Ça, elle, c'est la doyenne. Voilà, elle est là, elle va prendre après le micro. Juste pour vous dire que vous, les jeunes qu'on a invités aujourd'hui, pour faire partie de ce forum, et également être au niveau des Lettres Africaines, vous pouvez être fiers. Parce qu'on va vous montrer un autre aspect de l'Afrique. Croyez en vous, soyez des personnes fières de votre culture et surtout, le rush vers l'Amérique ou l'Europe n'a pas de sens. Des Lettres Africaines voudraient, par rapport à cette organisation, que les jeunes d'aujourd'hui puissent quand même sortir tout ce qui est talent à leur niveau, donner l'opportunité à ces jeunes de croire en eux, de les maintenir dans leur pays d'origine en leur permettant
de sortir tout ce qui est ressources au niveau de l'Afrique. Donc ça, en grosso modo, c'est le retour aux sources. Je vous remercie et je laisse le soin à Maman Africa de pouvoir donner. Moussa, vous allez présenter Maman Africa d'abord, ensuite on va lui donner la parole. Avant de vous laisser quelques questions pour pouvoir vous remercier. Yes, balaa may présenté suñu gan bu mag bi dama leen di wax tuuti kan la doon Mama Africa Queen Mother Dr. Blakely Nations Unies la nekk am na fa 53 ans te 90% yi ci activité am yëpp pour dooleel Afrique la fi mu nekk nii fi mu toog nii président Afrique bu nekk dafay wax ak moom yaakaar naa moom dong moo xam mooy koo xam ne 54 pays Afrique yëpp moom mu wax ak ñëpp te moom léegi nekkul président nekkul ambassade mais léegi président bu mën a doog ba ci Macky Sall bu ko bëggee waxam dafay wax ak moom ndax 5300 nekk Nations Unies lépp lu bépp loi boo xam ne yëkkati nañ ko pour bu bëgg a suufeel Afrique mu ne leen loolu duñ ci d'accord dajale ñëpp ñu xeex ba loolu deñ loolu moo tax africain yëpp dañ ko respecté lépp lu xew ci Afrique moom dana ñëw seede ka moo xam léegi lakk la wala léegi hurricane wala boog nit ñu dee moom mooy ñëw ànd ak ñoom naqaru leen suuli lépp lu xew léegi Amérique wala mu xew sax ci yeneen réew yi ay Brésil ay Mexico yooyu moom danañu ko woo parce que lépp lu jëm ci affaire nit ku ñuul affaire africain moom léegi moo koy représenté moo tax léegi Sénégal yi ñu ci bëri ba waxee gouvernement Sénégal fii ak diplomate yi boo leen ne Queen Mother mu ngi fii dañuy kontaan ndax ñoom dañoo bëgg Queen Mother di dem seen réew ndax moom jàmm dong moo ko tax a jóg te léegi fi mu nekk nii yaakaar na am na 83 ans wala 84 ans te ba léegi dafay dox ak def lépp jamono bu ñu béyee ko fi Gambie la ñu dem bu ñu noppee Gambie semaine weer bi ñëwati gouvernement Gambie non le 23 novembre gouvernement Gambie dañ ko invité waat ndax dañu am benn programme bu ñu def foofu te léegi moom lañ bëgg mu bokk ci njiir yi dama bëgg xam rek ngeen xam ne gan gu mag a mag a mag moom lañ am fii ci suñu biir ñu de Queen Mother mu nekk Harlem New York. Queen Mother, the floor is yours. Even though you don't know what I said, but it's good. First of all, I'm so pleased to be with you, our family, in the Royal Court of Harlem in New York City. We have little Africa live amongst us. So our sons and daughters from Africa knows us quite well over the years. A man from this country, when I first came in the late 80s, early 90s, a man by the name of Sheikh Salou Mbake named me his daughter and my first trip to Tuba. So today it is a big day for me coming on this day to Dakar, to Senegal, arriving from the United States on the day of Magal. It's the day of prayers of my grandfather, Sheikh Amadou Bamba. And so today is a very special day for African descendants, Africans of the diaspora, arriving on this day, the day of prayer and thanksgiving. Thank you. Thank you, God Allah, for all things. And so with Daylight Africa Week, we launched last year. I want you to be made aware that you have never seen African descendants from North America, 55 million, which I represent, in the United States of America. They're gonna be coming home. Are you ready to receive them? Yes. They are coming home.
as press or as journalists or knowledgeable students, you heard about them going to a place called Ghana, and they haven't stopped going since Nana, the president, allowed them to come in. The same is happening with Senegambia. Daylight African Week is opening the door, and they are going to come. To Jufrey, Mama Fatu Kente. Mama Binte named me Fatu Kente from Jufrey. And you know the rich history of what happened in Jufrey. And something is about to happen of the return of all of us to the soil of Mother Africa in the spirit of Kuti Kinte, who left the shores never to return, but we are returning. In a place called Gorée Island, during the time of President Abdullah Wade, the World Festival of Black Arts and Culture, I was asked to serve as an ambassador to Senegal, which I did. And you had many notables came to Senegal for the World Festival of Black Arts and Culture. It was called FESMAN 2010 as the history. I am saying to you, sons and daughters of Africa, embrace your brothers and your sisters that are coming home to join you in the bond of Mother Africa. Is children that are African descendants of the transatlantic ocean of the slave trade. Our ancestors in the deep waters left Africa without their consent. Then you have the Africans of the diaspora. If you go to the UK, if you go to Scotland, if you go to Ireland, you will find the diasporan Africans that left Africa to go abroad. Those children must come home as well. And then the children that never left. Children here never left Africa, waiting for our return for sustainable and economic development for Africa. Africa must do it for Africa. The Honorable Marcus Messiah Garvey of Jamaica said, Africa for the Africans, home and abroad. It is a reality, it is truth. You can't tell me about the Chinese. You can't tell me about the French. You can't tell me about the Russians. You can't tell me about the United States. Africa is us. It is us. It is our duty to God. Allah has given Africa everything lies in the belly of Mother Africa. We must shape the Africa we want, and that's what the African children are saying to us at the United Nations. So it is an honor coming home with our son, which we have a right to return to the soil of Mother Africa, to build her like she'd never been built. All the skills and abilities we have, it's been a brain drain on Africa. Now it's time for us to return with the gifts that we have and the skills that we have learned all over the world and gave to the world. But now it's time for you to give to Mother Africa.
And so as an elder, I'm over 80 years old, coming to speak to you on a day called MAGA, a high holy day, Tuba. In the spirit of my ancestors, I come to you in the prayer request to you. Build Africa, shape Africa in the voice of generations yet not born. So I leave with you as an elder, coming to visit and to be with you and coming home with you to say to you, stay on the sacred path of life and let God, Allah, continue to lead and guide you. The Creator, the divine force of life, that force greater than yourselves, stay on that force to do what we must do for Mother Africa. And at the 50th anniversary of hip-hop, the soul energy of the African descendants all over the world, they are celebrating the 50 years of a culture of hip-hop. It is an African culture. And with that energy of Africa, we come before you. And Queen Mother just want to leave you with these words: peace, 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 peace to Mother Africa in her development. Cheikh, mën nga ñu tekkil ci ñaari baat rek tënk rek ci li mu wax balaa ñu leen delloo kàddu bi mu ngi gudd. waaw dëgg waaw li mu njëkk a wax rek mooy nee na moom bi mu njëkk a ñëw fii ci Sénégal sëñ Saliou Mbacké moom moo ko jox turam bu be nee na bi mu njëkk a ñëw fii sëñ Saliou Mbacké moom moo ko adopté jox ko turam tur bi muy use nii boo ba léegi ci tur boobu lay doxee yàgg na lool. ñaareel ba itam nee na léegi comme bisu tey bii dafa tombé ak bisu màggal dafa nekk bis bu màgg ndax léegi màggal gi mu dajeet. ñetteel ba mooy nee na léegi comme ni ñu gisee àdduna bi ni ñu ñuul ñëpp di dem Ghana ndax Ghana dañoo li Gambie def xam nga Gambie dañ doon def Roots Festival léegi nag bi Yaya Jammeh nekkee Gambie Roots Festival boobu moom la Ghana jàng ne nag léegi comme léegi lii Gambie ñu ngi koy def te léegi mu ngi am daraja ñoom itam ñu def li ñuy wax Year of Return mooy at mi nga xam ne ci ñi ñu jaamaloon ci la ñuy dellu si muy lu am solo ne na léegi ñuy dem nag Ghana ñooñu itam danañ ñëw Sénégal ak ñëw Gambie ndax léegi comme Daylight Africa même chose la. léegi ñaareel ba mooy nee na comme Jufuri léegi Kunte Kinte bi nga xam ne dafa am connexion bu baax a baax ci rawatina Amérique ndax bëgg boobu ñu bindoon ak yooyu dana loolu itam xaj ci suñu bokk yi nga xam ne américain lépp ñu ñëw. bi ci def mooy léegi bi président Wade nekkee président fii da doon promoter benn programme bu ñuy wax FESMAN pour maanaam dajale culture nit ñu ñuul ñëpp adduna bi yëpp. léegi moom dañ ko nominé woon mu nekk ambassade léegi doon liggéey ak Wade bi ci des mooy nee na léegi comme nit ñu ñuul ñi am ñoo xam ne dañ leen a jaamaloon am ñoo xam ne comme ñu mel ni man la juddoo fii mais léegi nekk bitim réew ñëpp mais léegi benn famille lañ. yooyu daal moom mooy ak itam li ci mujj mooy comme ñu ngi baxee ko New York te gis ngeen bu yàggul léegi mbootaay bi ñuy wax hip hop muy affaire ñooñu di def musique mu ngi juddoo Bronx soriwuta fi ma dëkk man léegi moom ci njiit ji nga xam ne mooy hip hop artistes yëpp dañ ko nominé comme mooy nekk seen yaay mooy nekk seen maam boo xoolee vidéo yi ci bëree bëri da nga gis moom muy wax léegi nee na nag comme lu mel noonu mun leen di nuyu ci turu culture boo xam ne culture africain la juddoo Bronx New York am juróom fukki at jërëjëf. léegi dañuy delloo kàddu gi assistance bi su fekkee am na ñu bëgg a laaj ci li nga xam ne ni jot nañ ko dégg comme ça ñu poser ay questions rapidement waaw. Ok, ceux qui veulent poser des questions, les jeunes surtout, parce qu'ils n'ont pas beaucoup de temps.
juste une liste de 5 personnes. Posez les questions, soit lui, ou moi, ou quelqu'un, ou Cheikh Moussa est là. Posez avec la langue que vous avez, soit en français ou en wolof. On est là, on va essayer de, tant bien que mal, de transmettre pour vous. Oui. Il y a une main, deuxième main, troisième, quatrième, 5. Hein? Aïcha, bismillah. Représentez-vous rek. Salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp maa ngi tudd Mamadou Sow nekk journaliste direct actu. Sànq yaa ngi koy wax ngay xeex affaire immigration clandestine bi. Léegi wax nga ne am nga ay entreprise yu nekk aux États-Unis yoo xam ne dañ leen bëgg indi fii mën nañu xam yan ak yan entreprise la daal. si lu gàtt. waaw sànq tamit kii wax na ko nee na moom dafa bëgg da ñëw investir en Afrique ñu xam yan façon investissement tamit la c'est bon ça. Merci. Ok dañuy jël question yëpp ñoom ñu son. non léegi dañ koy fàtte léegi nañ tontu. dañ koy fàtte parce que dañ fi waaw Mr Sow jërëjëf. léegi comme tontu bi muy wax mooy entreprise yi nga xam ne moom la ñu wax ne ñun moom la ñuy jëflante xam nga léegi Afrique problème bi mu am mooy maanaam nit ñi dañuy gëm ne ki ngay jëflante wóolu léegi loolu lu ñu naqari la fi mu nekk nii boo demee foo dem fu mel ni New York léegi boo ne damay jëflante ak africains yi dañuy wax ne ndax moom wóor na ndax wóolu nga ko ndax ñoom dañuy wax dëgg xam nga léegi loolu dañuy naqadi koo xam ne yow jullit nga ne yow jullit nga sa wax nit du ko gëm dafa métti lool moo tax léegi ñun ñi ñuy jëflante ñu ci bëri duñu ko def mu nekk public ndax li ñuy bañ mooy ki ñuy waxal nekk compagnie bii nag moom la ñu jëflante keneen nag jaar ci roon dem yàq lépp wala moom mu dem di pousse affaire boo xam ne pour personnellement la loolu la ñuy bañ moo tax lépp lu ñu def rek dañ koy def feek contrat bi signé wuñ ko duñu ko wax public léegi loolu la. waaw ci kaw ju dégg. di leen remercier ci li ngeen tànn ñëw Ngor wax ak jeunesse bi indi seen activité indi yeneen xalaat seen i programme ak seen projet pour teg ko maa ngi tudd Teni bi nekk professeur de philosophie dama commencé par wax leen ni organisation bi am na solo parce que dañu sentir en Afrique il y a un nouveau vent qui se lève mooy une jeunesse africaine qui s'est réveillée et qui a besoin, comme vous l'avez dit, d'indépendance, de liberté. Nous avons besoin de notre souveraineté en tant que continent, en tant qu'État, en tant que pays, en tant que nation. li ñu bëgg mooy li nga xamante ne France ak Occident système occidental bi ñu tegee loxoom ci kaw Afrique ñun dañu bëgg loolu dañ ñu am suñu souveraineté moom suñu bopp ci fànn yëpp économie éducation formation lépp soo gisee les jeunes ñuy jël gaal di dem tey moo leen gën a ñu toog fii c'est parce que amuñu avenir bu leer nekkul fii gisuñu ko parce que amuñu liggéey donc bu ñu gisee ay nit ñu ñëw di travail pour loolu dañ fi bu ñu def lu fekk si leen jàppale leen loolu moo tax ma ne damay commencer par remercier leen wax leen Afrique mais pas pauvre Africa is not pauvre dañuy jël couverture de pauvreté ñu lal ko ci kaw Afrique loolu la ñu war a dindi dañu war a dindi couverture de pauvreté ba ñu muur Afrique pour ñu moom suñu bopp pour suñu richesse mën a nekk fi ñu exploité ko jeunesse bi am avenir bi gën a leer ñu toog fi liggéey Africa parce que mën nañu ko maman Africa maa ngi lay gërëm di la sant thank you for all you did and all you are doing for Africa but I have a big preoccupation in the United Nations of Security Council there is no place for Africa. All the countries, no place. Non. Ça, c'est la plus grande injustice. Moi, je considère. Parce que l'Afrique, c'est tout un continent, 54 États. Une seule place pour la sécurité, pour le Conseil de sécurité en Afrique. Ça n'existe pas. I have to fight
ko yóbbante pour action yu leen mën ci fekk gunge jeunesse africaine bi nga xamante ne dafa yeewu parce que lii la ñu soxla ñun li ñu bëgg xam nañ ko yoon bi ñu bëgg a jaar xam nañ ko mais amuñu ay moyens amuñu fu ñu gunge pour ñu def ko donc bu ngeen ñëwee ànd ak les politiques parce que aussi il faut que ñu ànd ak les leaders ñoom ñu am mindset boobu am mentalité boobu xam ne un nouveau vent a soufflé en Afrique pour que une révolution paisible quand même. Nous ne voulons pas de l'Afrique qui se bat. Nous ne voulons pas de l'Afrique de la violence. Nous ne voulons pas de l'Afrique des armes et des guerres. Nous voulons de l'Afrique en tant que jeunesse éveillée, en tant que jeunesse consciente, mature, qui sait ce qu'elle veut et qui sait où elle va. Nous voulons donc des gens comme vous pour accompagner cette jeunesse, pour encadrer cette jeunesse, afin que ce vent de souveraineté, de véritable indépendance dont nous avons besoin, puisse souffler. loolu ma nekkoon sama contribution jërëjëf professeur amul leen lu ñu ci yokk li nga wax rek ñun moo ñu tax a jóg léegi nañ jokkalante di liggéey jërëjëf waaw. ñu gàttal question yi rek parce que dañu am benn projection bu ñu war a def léegi vite fait. Aïcha ki ci topp kan la. Kan mu demandé waat la parole. Aïcha. Ok, oui. jógal Aïcha jógal rek présenté wu poser sa question wala sa contribution. salaamaaleykum. maa ngi tudd Abdou man si li ma bëggoon wax rek mooy sànq sa biir wax dama wax que am na ay leader yoo xamante ne bëri na suñ jugee dañ leen di jéem a faale souvent day doon ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy jéem a nax ñoom ñooy jéem a faagaagal ñooñu pour écarter avantage bi nekkoon si ñoom ñu mënoon apporter mais tey jii bu ma déggee seen wax. yéen da ngeen taxawee taxawaay yu jël yoon ñi nga xamante ni ñoom ñoo yàggoon taxaw dugal Afrique pour jëmale Afrique kanam pour ànd ak jeunesse bi pour leen ñu jëm si kanam mais li ma bëggoon xam mooy lan mooy programme bu tey laaj ban la mën a taxawee pour éviter yooyu yëpp nga xamante ne ñeneen ñi mën nañ leen jalgal parce que programme bi c'est man du programme bu ndaw du li nga xamante ni am na ñoo xamante ne dañ leen seetaan ñu bëri pour yàqal leen mën na leen tax a jur daal pour man lan mooy seen programme boo xamante ne moom ngeen tëral pour éviter yooyu ak pour ñu ngeen seen. merci. waaw jërëjëf ci tontu lu gën a gaaw rek suñu programme bi dañ ko tëral ci ñetti bànqaas léegi danaa fexe bu ñu noppee fii nga contacter moom dina la jox dañ ko Daylight Africa Triangle moom dina tontu yow ñun engagement bi ñu jël pour affaire boobu li ñu dul d'accord rek mooy. ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy noté di sàcc suñu mbir dégg nga ko di ñu jaxase di ñu rey nag xam li njiit yoo xam ne ñoom lañ supporté ci suuf kenn du leen yëg su ko defee dara du changé dégg nga ko kii mooy président mais président bi représenté réewam li muy représenté mooy colonialisme loolu lañ du d'accord ñun nag am nañu solution ci affaire boobu boo jokkee ñoom dañ la ko yónnee pour mu gën a gaaw rek mais jërëjëf. Aïcha ñu jël avant dernière question bi waaw bismillah. Bonsoir, je suis étudiant. Tey man benn question rek laa amoon parce que ñun en tant qu'étudiant nous prenons pour l'éducation en Afrique et que en tant qu'étudiant gis nañ même sànq yaa ngi wax si biir wax que ñu ngi dem si gaal la plupart ñu passé rek ñu defee estimation bi ñu wax am na sax étudiant ñu dem si gaal donc dama doon laaj seen biir programme am na ay plans yoo xamante ne comme dañu ko pour éducation en Afrique. Merci beaucoup. waaw jërëjëf daaw xam naa yéen xëy na nekku leen fi daaw programme bi ñu njëkk a lancé daaw benn programme bu ñu tuddee la Stand Up Africa Stand Up Africa Stand Up mooy science technology engineering mathematics diversity unity and peace programme bu njëkk fii Dakar fii lañ ko lancé li tax ñu lancé ko mooy dañuy wax ne ndax ñun dañuy tukki fu nekk dem ci adduna bi yëpp adduna bi foo dem réew yi avancé li ko avancé loolu lépp mooy STEM science technology engineering math réew yëpp
amul leneen du càggan kii moo la ñaanal comme ñun li ñu gëm sëriñ bi ñaanal la takkal lii ñaanal lii non non jàng xam-xam mooy avancé nit mooy avancé réew. léegi nag programme boobu ñu lancé li ñu bëgg mooy tabax fii benn école boo xam ne STEM de Africa lay nekk nga xam ne première boo nekkee jardin d'enfant ba ni nga jotee sa doctorat lépp lu jëm ci nga xam ne xam-xam bi ngay dem New York wala nga dem France wala nga dem feneen wuti ko da nga ko amee fii Dakar. li taxoon ñu def ko mooy ñun dañu am xarit ñoo xam ne ay borom alal yu bëree bëri la léegi ñu ne leen soxlawuñu yalwaan li ñu soxla mooy ngeen financer affaire njàng parce que ñii nga xam ne ñoom nga leen di sarax boo leen joxee dégg nga ko xam-xam ak itam maanaam doole ak équipement yi ñu soxla du ñu yalwaan ay doomu aadama doon léegi nag ñu ngi ciy liggéey incha allah dinañu joxe progrès continuer di wax ak ñun da nga xam fan lañ toll mais incha allah dina am ndax ñu ngi wax ak même gouvernement Sénégal ak diplomate yi naka la ñuy defee pour maanaam affaire tool bi ñu koy def ak fan la nekk ak yooyu yëpp incha allah léegi loolu moo première fois moom lañu lancé ndax xam-xam dong moo wutale nit ñi amatul leneen xam-xam dong lu ñu fi ñëw mën nañ fi ñëw téeméeri at mais bu fekkee ñi war a am xam-xam amuñu xam-xam dara du sensé xam-xam dong rawatina ñu jullit ñi li yàlla njëkk a bëgg ñu def ko mooy lan sàkku xam-xam yonent bi ñëw ne sàkku xam-xam dafa nekk farda maanaam dañ ko mandé dégg nga ko mu ne léegi même sax mënuloo nekk jullit ndara nga am xam-xam mënuloo gëm yàlla ndara nga am xam-xam léegi xam-xam bi moom mooy suñu premier élément pour boo xam ne ci la ñuy campagne fii moo tax STEM de Africa boo waxee ñoom dañ la wax léegi progrès yi ñu ci am incha allah. merci ñu jël dernière question bi avant ñoo bàyyi jàll ci projection bi. Doucouré. ay ca bismillah. Est-ce que en tant que Retour Africa, en tant que programme, vous êtes venu ici pour aider la jeunesse? Est-ce que vous avez des objectifs, par exemple, pour aider les étudiants qui veulent poursuivre les études à l'extérieur et avoir la connaissance pour revenir après en Afrique pour pouvoir exporter? The questioner is asking that about our own program, Retour Africa. If you have now, and the possibility for these, young boys and young girls that they are going to the university to have at least allowance to go out and go and study there and coming back to invest here. léegi non dañ koy tourner maanaam génn njëriñ li ñu yaakaar ne am na ko amul ko ndax léegi boo génnee ñaari mbir dang ci ngay génn wala ñetti mbir boobu première bi mooy nga génn pour affaire économie mooy ne am na feneen fu ëpp ak économie bu fekkee sensé nañ ko fii dooroo dem wala nga génn pour am xam-xam bu gën a bëri wala boog nga génn benn politique wala religion nga xam ne mënatuloo dëkk sa réew ndax sa dund bi léegi da nga ko war a ñàkk ndax léegi affaire politique wala religion yii rek ci la nit yi génn li ñu bëgg nag ñun mooy fexe ba nga xam ne étudiants yi nga xam ne ñu ngi am xam-xam wala boog ñu ngi jàng dégg nga ko ñu wax ak organisation yi nga xam ne dañuy am fii ay milliards yu dul jeex di ko jëlee Afrique ñu am pourcentage boo xam ne moom la ñuy delloo fii su ko defee ñu jël xaalis boobu dimbalee ko étudiants yi moo xam étudiant bu noppi la wala boo kuy jàng ñi nga xam ne daal ku leen dimbale ñu dimbale seen bopp bëgguñu ñu génn fii ndax li tax Afrique muy gën a jëm suuf mooy képp ku am xam-xam wala mu am doole wala mu am moyen génn dégg nga ko léegi bu fekkee ñi nga xam-xam ñëpp génn nañ ñi am moyen yëpp génn nañ kan mooy des Afrique ñi màggan ñi amul xam-xam ñi amul doole naka la réew mi di demee li ñu bëgg rek mooy bu kenn dem fenn lépp loo xam ne bëgg nga ko feneen nañ fexe pour profiter ko mu am fii ñun loolu mooy suñu jubluwaay bu ñu dimbalee junnee nit ñu mën naa nekk fukki junne nit mekk ñaar fukki junne nit léegi bu ñu demee 10 ans benn xale du war a génn Sénégal dem feneen ndax lépp lu ñu bëgg France wala Amérique danañu ko gis fii waaw.
question yi jeex na. Ok, donc ñu may 2 minutes rek ñu ngi indi rétroprojecteur bi comme ça ñu. Ce qui va nécessaire encore en bois. En attendant, on fait une petite pause de yëfu séeréer. ñu xaw ko laal ngeen jege si. le temps que ñu monter rétroprojecteur. Après yéen jege si. lii mooy suñu néeg yi. ku nekk fi nga dëkk. Jules, allez, Jules. Allez. Oui, Jules, voilà. Bismillah ñëw leen laaj affaire yi ñëw leen. Jules. bu ngeen doon pour nga dem fële nga servir sa bopp. man maa ko commencé. ay jëlee. jërëjëf jóg leen bopp. Mama Africa. Oh, I think there are various of them. I don't even know. But I think, yeah. Yes. Wow.